mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool di kàtt yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbale mooy tàngaay woo xam bu tar lañu am fan yi ci côté Podor bët gànnaar bi daanaka ñeent fukki degré ak lu tegal dépassé nañ ko loolu nag ànd nag peex moo xam amoon nañ ko ci guddi gi jëm ci fajar kon nag temps yi wàññeeku na bu baax wala xoolee Ndakaaru peex ma ñu amoon ci fajar gi jëm ci guddi gi xaw naa wàññeeku tuuti mais nag loolu terul ba tey seddaay boobu nañ ko am tuuti surtout ci côté Ndakaaru jëm côté Thiès ñu xool nag nataal niir yi ci Afrique sowu jant nu muy demee daanaka niir yi fan yi yëpp bëriwul ay niir parce que boo xoolee Sénégal gi yëpp asamaan su leer la ñuy am par yenn saa rek ñu am ay niir yu xaw a yem côté Kédougou mais niir yi ñu ngi gën a dem côté Europe jóg jaar Maroc ak Mauritanie mais li ci des yëpp daanaka asamaan su leer la ñuy am terewul ba tey nag sedd bi nga xam dañ koy jóge Europe mi ngi laal tuuti diggante Ndar ak Ndakaaru tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay guddi gi nu muy demee seddaay guddi boo la xoolee ci bët sa soowu réew mi rek la gën a ràññale mu mel ni Ndar mu am fukki degré ak juróom-ñaar fukki degré juróom-ñett ñu am ko diggante Thiès ak Louga fukki degré juróom-ñeent ñu am ko diggante Mbour ak Fatick bët gànnaar bi maanaam fu mel ni Ziguinchor na am fukki degré juróom-ñeent ñaar fukki degré nañ ko am fële ca Ndakaaru daanaka Ndakaaru sax mooy xaw a ñàkk seddu tuuti par rapport ak Thiès bu ñu nee ba ci digg réew mi ñaar fukki degré ak ñaar fukki degré lu tegal la ñuy am Ndingeer na am ñaar fukki degré benn fu mel ni Podor na am ñaar fukki degré ak ñaar fukki degré juróom ñu am ko Matam ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko Bakel ñaar fukki degré juróom benn sax nañ ko amaat Kédougou Tambacounda Kédougou na am ñaar fukki degré juróom bu ñu demee ba ci Ziguinchor ak Kolda foofu ñaar fukki degré juróom ñeent ñaar fukki degré ñaar la ñuy am ñu xool bëccëg gi nu muy demee maanaam bëccëgu samedi gi ci wàllu tàngaayu bëccëg gi daanaka Ndakaar du tàng bu baax parce que ñaar fukki degré juróom benn rek lay am ak ñaar fukki degré juróom ñett ñu am ko Thiès ak naka noonu fële ca Ndar bu ñu am fanweer degré lu tegal nag ñu am ko ci digg réew mi ak bët gànnaaru réew mi fu mel ni Kolda na tàng parce que na am ñeent fukki degré fan yi kat ñeent fukki degré amuñu ko mais ñu ngi koy commencé am ndànk ci réew mi ndax bët gànnaar bi fu raw gàddu gi nañ ko am Podor na am ñeent fukki degré ak ñaar fanweer degré juróom-ñeent ñu am ko Matam ak Bakel naka noonu Tambacounda ak Kédougou ak asamaan soo xam par yenn saa mu leer mu mel ni digg réew mi ak bët gànnaar réew na leer lool ay niir nañ ko am diggante Thiès ak Ndakaaru ci bëccëg gi jëm ci ngoon gi ak bët Saalum bi tamit nañu am ay niir ci Ziguinchor ak Kédougou donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tàngaay bi nga xam amoon nañ ko fan yi wàññeeku woon na mais mi ngi ñëwaat ndànk-ndànk loolu nag teral ba tey bët sowu réew mi dina xaw a am dese am peex parce que ci fajar gi jëm ci guddi mbokk yi donc ci turu directeur général ak personnel bi yëpp ñu ngi leen di ñaanal kooru jàmm ñu dugg ci ak ci bismillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin mbokk yi loolu la ñu doon tey di fàttaliku bu baax ngeen dem suñu site yi pour ay xibaar yu gën a ràññetle ñu ngi leen jox di daje ba suba ak jàmm wasalaam